auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam bu Louga tey ñu ngi leen di nuyoo tubaarite si bis bi nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne moom la ñu màggal rañaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan gi mu rañaan woon jàkkaloog suñu borom subhanahu wa taala njabootu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah wala Cheikh Abdoulaye alhamdulilah dana amal màggal googu diwaanu Thiès ba ni mu ñëwee Louga 1988 dik fa màggale ba ni wàccee liggéey njabootam gu baax gi sëñ Abibullah alhamdulilah ne si boobu indi ko fii si tubaarite sa atum 1997 màggal googu la ñu ko di ko màggal tey jii moom lay ñëw pour wan leen ko ngeen suivre ko seen internet Bass Thiam bu Louga ren nag moo nekk 47e édition muy màggal goo xam ne màggal gu yàgg la tombeek bisub Kazu Rajab bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal si la gën a àdduna ñu bëri di ko màggal si àdduna bi màggal googu nag bëgg naa leen a wan njabootu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah fi nga xam ne fa lañ dal muy Serigne Abibullah alhamdulilah bi nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Abdoulaye alhamdulilah waaye Serigne Moussa alhamdulilah bi nga xam ne moo nekk ba diwaanu Louga di fa jàngal alxuraan si daara jot bëgg na leen a wan ban taxawaay lañ am si màggal gi waaye Seydina Nuh alhamdulilah di borom gaal gi moom it incha allah di leen dam dalal wol leen la fa am waaye Seydina Isa mi nga xam ne moo nekk si daara ji nekk tubaarite di fa jàngal alxuraan moom it di leen dugg dalam wol leen la fa nekk ak njabootu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah yëpp Serigne Mame Laye Serigne Khadim Cheikh Ibrahima ñoom ñëpp bëgg ñoo dem seen dal bu ko defee wan leen nan la ñuy waajee yor-yoru màggal gi bu ko defee incha allah si kanam tuuti ñu wan leen cérémonie officielle bi su guddee tuuti ñu wan leen fas yéene la wan guddi màggal gi nan la ñuy màggale rañaanu Seydina Muhammad Rasulullah fii si diwaanu Louga waa kër Cheikh Abdoulaye alhamdulilah kon si kanam tuuti ngeen topp ko seen YouTube Bass Thiam bu Louga fadlin borom Tuuba Muhammadul fadlu maa la wóolu sul fadlin borom Tuuba Muhammadul fadlu maa la wóolu sag bi buur yàlla may mbindeefi ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may Aadama ak Awa ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani mucc gi buur yàlla musal sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena sag bi buur yàlla may hadd naan ñoom ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani xol bu rafet bi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may Abdullahi ak Aminata ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani xel mu mucc mi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena sag bi buur yàlla may yonenti ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani texe gi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani yéene yi sunu sang Muhammad yéene buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may
xadijatu ñoom ci sunu sang muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani alhamdulillahi ala kulli haal xam-xam ji buur yàlla may sunu sang muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani yéemu gi sunu sang muhammad yéemu ci buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may wàlliw yi ci sunu sang muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may ñoom xaasim ci sunu sang muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani cheikh abdullahi alhamdulillahi nee na kàttan gi buur yàlla may sunu sang muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may ñoom Faatimatu ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani man bi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani gëm gi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may ñoom Ababakar ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena man gi sunu njiit Abdullahi man ñi man laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani jaamu gi sunu sang Muhammad jaamu bur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani alhamdulillahi ala kulli haal jom ji sunu sang Muhammad am ngir bur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani gën gi sunu sang Mustafa gën ñi gën laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena gën gi sunu sang Mustafa gën ñi gën laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena gën gi sunu sang Muhammad gën ñi gën laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani yërmande ci sunu sang Muhammad am ngir bur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani jottali gi sunu sang Muhammad jottali li ko buur yónni ci ñun laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may waa Makka sag bi buur yàlla may waa Makka ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani yëg gi sunu sang Muhammad yëg ci buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani wóolu gi sunu sang Muhammad wóolu buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani muñ la gi sunu sang Muhammad muñ la buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani muñ gi sunu sang Muhammad muñ ngir buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani jub gi sunu sang Muhammad jub ngir buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani daraja ji buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani sago si sunu sang Muhammad am ngir buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindeefi yàlla borom bi laani alhamdulillahi ala kulli haal
Cheikh Abdullahi alhamdulillahi nee na sang bi buur yàlla may ñoom asan ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani gaaw gi sunu sang Muhammad gaaw ci ndigalal buur yàlla yi laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani sang bi buur yàlla may waa tay ba yasir ci sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani fayda ji sunu sang Muhammad am ngir bur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi nee na jom ji buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani fit wi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani jaloore yi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani kersa gi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamuk mbindéef yàlla borom bi laani salini Adnaan yaa di géeru géer ñi salini Adnaan musul xuro musul rance musul jamba moom Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye xul bismillah Cheikh Abdoulaye xul bismillah Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye musul ko coow musul meccu moom Cheikh Abdoulaye barki borom Tuuba nee na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko feeñul boppam dégg randu ay nelaw sa ko wax xaaliya baaxi bii sumura tijaarati la day la moo ko wax de te loola kees na xew mu jukkoo jukkee alxuraan te lii indi sikri saalixina tanzilu rahma fi ñuy waxtaane nit yàlla yu tedd yi yërmande yàlla day wàcc mu dund lu yonent bi dundoon ba mu demee ba kees toog fa ab biir la diggaloon yonent bi ca Makkatal Mukarram ba mu ko diggalee mu am lu mu yëg ci yaramam ne damay gàddaay faw muy jóg ndax yonent bi am na fa ba mu ko tollee dañu bëri Cheikh Abdoulaye alhamdulilah dund fii Touba li mu dund dem kees toog fa ab biir jékki-jékki lu bëri ñu ne la xew mu ne màggal Louga te avant muy ñëw Louga avant muy gàddaay dafa am lu mu doon wër bërëb bii mu nekkoon muy Daaru Salaam bi maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jógee Mbàkke Baari jaar Louga. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo bëgg ku yaakaar Cheikh Abdoulaye tey nga ñëw jox ko naan ne Cheikh Abdoulaye ku ko yaakaar naa wax nag ba ñëw jox ko naan ne Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ngir yàlla rek tax billaahi boo ko defee doo ko rëcc parce que alxuraan gi jóg leen jox ko jóg leen jox ko jóg leen jox ko jóg leen jox ko ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu léegi moo tax nasaraan ba ne bi nga xam ne si ne woo nañ ko ci misaal mooy wuy yu ndax Cheikh Moussa Ka nee na noonu yaa ko génne léegi Mbàkke Baari sax na ma sànq noonu dar ngay jaay mu jaar ndar muy bëgg a mel ne daal ñaar ko jëlax muy Ndakaaru soo xam ne ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër wax kon nga wax ni saa sakam saa kam nag saa dik amir bu subuda daal il jéeri bi armaahi naf si walakin zabba anni maahi noonu yaa ko génne foofu yóbbu galwaa mu sax juróom-ñaari at ci balwaa dem na ko naa kii ba dem maa yomba mu suñu wax loxo ba ñëw si Tuuba kasof fete gawas ba jeesi neex seen Bamba li muy jërëm bi naasi mu ñëw ñu foofu kaa tege boo leen baaxaan ci kawituma lépp def ay jaaxaan ngir Bamba du waroon ko ñoom ngaaxitu ko lii ko mber nga ngojoon yenn ba ñaroon pour buye ak lab daal attani ko moo ko foog roo gaaya dëng ngeen di wuy te tewutul balaay seen taxawaay nam ci laay bi mu wàccee gaaru Louga mag ñi nga xam ne ñoo nekkul fii ci jàkkee Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ji nekk ay mag ñoo fi new doon ñëw fajas déglu li ma la wax bu baax lu jiitu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah bi ñëw Louga place bi nekk ay mag ñoo fa newoon di fa ñëw ba ay bayaas di jaay bañ dee génne suñ tubaab mi ngi gaaru Louga te Ndar la jëm mag ñoo ñaan ne nañ dajaloo dem mu ñaanal ñu ci suñ place bii mag ña dem ne nañ dem ca moom mu ñaanal ñu def si suñu place bii
bañ demee wut big ak bindukaay bind ba mu fees mu jox leen di leen suul leen ko fi ngeen di toog suul leen ko foofu ngeen di nekk ñi jël loolee suul ko fa di fa ñëw ay pajaas Cheikh Abdoulaye alhamdulilah suñ borom wan ko lu rëy mu nekk foo xam ne si nii ku naan sàngara ba man ni da ngay ñëw tëdd foofee kuy fecc foofa ngay taxaw ba Sëñ Tuubaa suul loolu kuy jaay boppam foofa ngay taxaw suuf sa di jooy ngir mooy yem su soosa di jooy ngir bindum sëñ mu ñëw foofu di wër boobu it tuux seegul waaye da daan muuru ba kenn ko xam ne muy wër li am na lu muy wër nga xamul fu nekk mu dox ba tuufee ni fii la nekk mu delluwaat ba mu delloo nag la doog a waaj daal di ñëw indi ay bagaasam ñëw ba foofee mu daal di toog li ma lay wax nii benn góor moo ñëw ci moom ne ko ñun de fii la daan ñëwee pajaas waaye bi suñ ko ñëwee gaar Louga demoon nañ ko moom am lu ñu bindaloon ñu suulul ko fii waaye diggante bii daal xamul ko fu nekk ba koo ko demee Sambalaay wokk benn taalibe ne ko fii ma toog fi la nekk ne ko fii ma toog fi la nekk kon loolu mooy jàkkee Daaru Salaam wallaahu yad'u ilaa daari salaam wa yahdi man yasaa'u ilaa siraatin mustaqiim lu neex du doy dañuy ci war a jël seen wàll ndax li ma bind nii mi ngi nii xoolal du jeex lépp dëgg. 2 minutes rek nga dese 2 minutes. lépp kon ne ko ñaari minutes rek waaw. waaw mais bu ma doon lim rek waxale ca kasi mi ne nag génne ni ñu bëri formé na ay nit yàlla yoo xam ne si da leen a duy bañ fees dal yoo xam ne si moo leen tëb defal la ñu leen defal. chambre alhamdulilah danaan gis ku naan sàngara ba mu màndi bay nit di daal nga ñëw fekk ko fi mu taxaw nekk noonu ci jàkka ji bu ko jubee ñëw moo jox ko ndox ak chambre yi ñu seetee sa seet ñii naan sàngara dina la nit nuyu leen di rocc li ci ñoom ci baat mu seen ku tox yàmbaa bay daan boo ñëwee mu nuyu am na koo xam ne daan jëfandikoo lu ñuy tere danaan jëfandikoo cigarette su ne ba bu jëf si Abdoulaye léeg-léeg danaan téye cigarette ci loxoom ne ko nii nuyu sëñ mu demee ne ba bàyyi ko yàlla nekkate moom boo ko joxee loxo rek génn ca la nga newoon dugg ci fekk si ko ci nekk bëri na ñoo xam si nii kenn la mu leen fekkoon bu ñu ca newoon sawar la ñu ak a bëri sax daal alhamdulilah bu dikkuro dana bëri sawar dana bëri ñu fa am yi gétt ak a bëri ñu fi am yi gétt waaye tey jii daj na géttee tàmbal leen àjjal loolu nag gis nga Touba Rite suñ borom defal na leen loo xam ne si ak a rëy waaye yàlla nañ ko xam te gis nga alhamdulilah booy alhamdulilah xoolal baat boobu nit du ko wax di torox baat boobu nit du ko wax ñi di la yërëm baat boobu nit du ko wax di dellu gannaaw baat boobu nit du ko wax di gàtt fan baat boobu nit du ko wax di gàtt wërsëg est-ce que xam nga ni ñii dugg àjjana ban baat la ñu mujj a wax ñu ngi ci alxuraan ah da'waahum fiihaa subhaanaka allaahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaam wa aaxiru da'waahum an alhamdulillaahi rabbil aalamiin. ñoo leen jox ko àddee Cheikh Abdoulaye waaye dugal yaakaar Cheikh Abdoulaye
الله يا كلام الله الله يا كلام الله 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 يا كلام الله شيخ موسى كنت الله يا سيدي بلاي سلمت يعني باي سنين ونقل آمين يا كهيت باي سنين باي سنين باي سنين ونقل آمين يا كهيت باي سنين ونقل باي سنين ونقل آمين يا كهيت باي سنين ونقل ya Habib Allah baay sëñ looy bangange amin ya Habib lam dañu Cees tàngoon na lool ci moom waaye tàngoon na lool ci taalibe yi moo tax ba ñu gàddaay mu defoon aw tiis ci taalibe yi ñu jàpp lool ci gàddaay gi ba ci bari na ci ñoo xam ni lañu jooy ci bis boobu jooyuñu ko fa bi sëñ bi làqoo kon loolu day firndeel ni lam doon daj Cees moo metti waaye taalibe yi dàq ci maanaam ci dàqal ko gi ñu dàqal ko sëriñ bi waaye dàqale bi tën leen ngir miin gi ko miinoon mu xëy rek ñu leen damay gàddaay dem lu ko mu ñëw fii makkaan bi nekk tey jii ci ndigalu boromam waaye nag fii makkaan bi nekk ak fii ni ko daa am lu ko fii mu wax leen ni li ci des waxu ko li mu wax mooy fii makkaan bi nekk li ko si yàlla waxee sànq dafa nekkoon day bërëb bu yaatu ña fa nekkoon tuddee ko njaw kodd maanaam njaw murit leen ko tuddee woon bi sëriñ bi dem ci géej gi ba jaar fii ci Louga ci leen dem ci moom daan ni ko kat dañoo jox ko hadiya ni ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu ci bërëb bi mu barkeel dañoo bëgg nga ñaanal ñu ci bërëb bi mu barkeel sëriñ bi jël këyit jox leen ni leen bu ngeen demee ngeen suul ko ci bërëb ba bañ ko suulee ku ñuy wax bàyyi Demba Gueye moo ko nettali si Abdoulaye alhamdulilah ba mu ko nettee mun ko loolu moo fi indi ak leneen kon li ko fi indi mooy sàmm liggéeyam Cheikhul Khadim sàmm liggéeyam Cheikhul Khadim moo ko fi indi te liggéey bi leen dong la muy islam dong moo ko taxoon a jóg daa yéen saa sax suñu waa naan diinun siwaa islaamihi laa yakun inda al-ilaahi wa bihi mujayyin diine islam moom la ñëw ngir yeesalaat ko ngir sàmm ko Cheikh Abdoulaye alhamdulilah liggéey boobu nag la ñëw ngir àggale sëriñ bi mbooloo bi ñu ko fu ne di ko fekk si ñii di ziare si ñii denc ko waaye ku ñëw mu wan la loo xam ni da nga xam ni kii jëlee fi lëndëm indi fi leer moo ko tax a jóg muy siraajam muniiraa moo tax ma ne ko fa huwa shaykhun in taamalta ayna wa huwa shaykhun in taamalta juuda wa huwa shaykhun in raayta wuqaa wa huwa shaykhun in raayta sujuuda wa huwa shaykhun in raayta wuqufa wa huwa shaykhun in raayta quuda wa huwa shaykhun in shaqalat hijaaban قلب شك في الإله شهودا وهو شيخ إن تجئ لعلم خذ منه 8 وعندا وهو شيخ إن تجئ لمال خذ منه 8 وعندا mooy sëriñ bi boo ko gisee mu rukkoo mooy sëriñ bi boo ko gisee mu toog mooy sëriñ bi boo ko gisee mu taxaw waaye mooy sëriñ bi boo ko gisee muy julli waaye saa soo may amee jàqale ba ñëw ci moom da nga xam ne moom mooy sëriñ bi ndax dina dina jàqale boobu waaye mooy sëriñ bi saa soo ko dikkalee ngir xam-xam da nga fa jëlee lu la doy sëkk ndax mooy sëriñ bi waaye mooy sëriñ bi saa soo dikkee ci moom ngir alal dana la jox lu la doy sëkk da nga xam ne kon mooy sëriñ bi kon nag moom Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ñaara ko seq muy fadlullahi wa rahmatullahi te ñaar yi suñu borom du ko jox ku dul ki ko soob kase ndax dafa wax ni innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu zul fadli alim waxaat inna allaha yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu zul fadli alim yàlla nee na ngëneel ak yërmande maa ko yor ci sama loxo ku ma soob laa koy jox te ngëneel loolu ak yërmande boobu moom la joxul si Abdoulaye alhamdulilah
ثم نصيحة لأهل الله محمد بن عبد الله صبر وتقوى بفضل الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel baax a baax ci bis màgg bi di delloo sant yàlla baax a baax moom mi nga xam ne mooy ñu fekk waat bis bi waaye di ko ñaan suñu borom may yàgg ko teewe ci barke alxuraan karim. waaye nag ab cant mënta maam ñàkk waaye kenn ku ne xam ne maam ku nekk la nga jëf moom moo ngi moom lu waaye jëf moo ko jëf moo ko moom lu waaye jëfal ko ko moom billaahi loolu si am daal lu ngeen mën a am te amu leen ragal yàlla lu ngeen am du seen njëriñ billaahi wax bu fóot te ma ta déglu lu ngeen mën a am te amu leen ragal yàlla lu ngeen am du seen njëriñ billaahi kon maa loolu ni koy dégg mooy lépp loo mën a am ci àdduna lu mu rëy ragal yàlla daru ko loolu amul njëriñ ci yow waaye lu mën a am lu mu néew ragal yàlla daru ko loolu moo la jëriñ àdduna jëriñ naa laax moo tax mu ne maam am bu sax amul fii ëppaleen bu sax amul fii mu àdduna ji ñu nekk am bu sax ma nga àllaaxira ëppaleen bu sax ma nga àllaaxira billaahi loolu mooy dëgg dana wax maam jaam yàlla boo xam ne maam am na fu mu tam am na fu mu yem neex naa muy jaamu yàlla boo xam ne am na fu mu tàmbali am na fu mu yem neex naa muy waaye jaamu yàlla boo xam ne maam nee na maam am na fu mu tax waaye amul fu mu yem war naa wattan bu baax a baax mu ne maam àdduna boo ci nekk di jaamu su morom saa yow maam matalee sa dund nga wën maam boo faatoo maam noppal nga yàlla du nax kenn maa rabbuka bi salaam yi la abidi waaye nee na waa safara dañuy jaamu yàlla lu mu sañ a bañ du jeex mukk summa laa yamuutu fiihaa wa laa yaxyaa duñu faatu waaye duñu dund diggante dund ak dee lañu nekk waa safara te dañuy safara lu metti metti maam ñu ngi tudd yàlla sekkal waaye du la jëriñ dara. noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaare noo ngi leen di balu àq te di leen bal àq noo ngi leen di ñaanal ni ñu ñaanal suñu bopp kan bi àdduna ak àllaaxira yàlla nañu ko yàlla boole defal barke alxuraanul kariim barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku teew rek ñu ñaan suñu borom mu defal la si aajo su daare yi Sëriñ Xaadim Mbàkke ñu leen di baat na ziyaare moom nag doon nañ ko jox kàddu gi waaye moo gàttal ndax yërmandeem ak xam ne jotaay bu yàgg la ci sant bu baax a baax ni sëñ Moussa waxee nii rek ni sëñ Moussa wax yëpp itam njaboot gi la ko waxal kon day mel ni di ko baamuwaat jël temps la ah mooy suñu rak waaye jox nañ ko suñu kàddu kon boo xaatee ba noppi nag boo toppaatee ci la moo xam ne day mel ni joxoo ko jël ah kon li Sëriñ Moussa wax rek ñun ñoo ko wax muy ci waa kii si waa kii ñu ko waa képp ku teew ci daal nga xam ne ñun bis bi lañu am muy bis muy Kazu Rajab te suñu mooy ñu bàyyeel na ko te wax naa ci sànq bëccëg nii Cheikh Abdallah alhamdulilah programme moom mooy dox billaahi wallaahi wa taala lépp kon moom la ko suñu borom di defal màggal gi
ak barabam bi kon lu kenn wax ci njaboot gi rek ñëpp a ko wax kon mu ngi leen di sant bu baax di sant bu baax tam ñi nga xam ni ñooy ndaw yi mairie bi te ñëwoon fi ci ngoon bàyyi fi seen i kàddu wax ni maire leen yónni ko joxe fi seen addiya yi sax léegi xoolaguma ko ba xam ñaata la waaye daal joxe nañ fi addiya wax ni maire leen yónni man tam wax naa leen li nga xam ni daal mooy bokk na ci suñuy bëgg-bëgg mooy aw yoon danaa leen aw yoon daal moom lu ngeen ci mën a jàppale def leen ko te yàlla tax loolu wax naa leen ko kon loolu moom nañ ko leeral rek la ca des mooy nga xam ni mooy imaam Mbaye Diaw moom koy nuyu di ko ziar ki nga xam ni mooy Baye Bamba Diaw di kilifa dëkk bi moom it ñu koy nuyu baax di ko ziar di ko jox cërëm wàcc waay di sant yàlla bu baax di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax rek ni lenn rek daal la gis ci bis bi muy bi gee jotee julli ji wuy gee loolu moom njuumte lu rëy rëy la buum na dalaate nag incha allah wax dama noot dañoo nootu mooy bëgg a soññee julli dañ mos ak si ñooy ni yëpp ñëwaat dañuy noot te duñ julli waxuma nag xalaat naa ne dinañ julli te duñ ko yëg ah kon nag sëñ Moussa yàlla si ñooy ñi dafa toog waaw boo liggéey daal loolu bu ñu dara donte dañuy nootu ñu dem di xaar te moo gën ñuy julli ngay wax li ngay wax moom nañ ci yàlla jéggal bu baax a baax a baax